sa yoon nekku ci lu ma sañse tournel ma xool. Comment aussi en train de pas m'accuser? Qui t'a donné la permission? Pathé moo leen sama biir kër nga dugg sama biir waañ di liggéey sama liggéey sans nga demander ma sans permission loolu ñuy seetaan la yow nga ni dangaa liggéey si taal sa musique taxaw di fecc waxuma loolu nga yàq sama ndox bii nii da nga yaakaar ni ñu koy fay dañ koy for yow yaboo ma Pathé moo ma yàpp te dina ma dégg moom Pathé. Yaboo. Sëñ li nga sopp. sa yoon nekk ci lu ma sañse dama ni la yow ba may wax ko damay jël jànq damaa xam ne dama def sama propre casting kan moo la wax nga jëlal ma sa mbalit bi faram xaale bi ni ma ko sama biir kër. kii may la. gis nga yow na ma pousse ba bu bugguma nga poussé ma si ma buggul def de. ah tante yow nag. waaw gis nga solo ci liggéey bi ba la xaar indi na bi naa la mu indi. yoo xam ne sa yaay dafa bëgg faam. nee naa la def sama propre casting pour indi ko. góor bëggul faam moom yaakaar naa moom. ah te loolu nga am pour wax ci. ok. naa fexe bi lu ci am rek dina nekk sa propre responsabilité yow boobaa xam nga ko moo xam mais yow xam nga ma léegi yow ñaan nga koy fay. ça dépend rek. ça dépend du père bi. non ça dépend parce que nekkul ça dépend parce que da nga war a waxaale ak moom un mois. paa bi après paa bi. moom fi lay wooree sax. yow kay. tournel ma xool. si lan ngay. ci weer bu dee day ñibbi. déet ñi bëggul kay. li day woore. damay bu koo gi passé day ñibbi laa la wax damay changé damay defal sama bopp casting ci mënut a toog ci kër gi. déet mën na fa toog kay tànn. dama yàqul loolu. wala yow yaay choisir wala may choisir. yaay choisir waaye xaaral baa ngi choisir. mën naa fay wala yow yaay fay. xaaral xam nga woo léegi woo sa tons mu ñëw ma xool ba xam yow bal moom kan mooy buum ci kër gi di buum moom yorul dara ay ne la moom doy. ah alors. dama koy fii laa ko xam. yow Fatou ana góor ak waay. ah lan la problème yow. soo tax dama ko woon lool. dama indi mindaan fii. moom mu ne mindaan bi xaw ma nangam ak nangam. léegi man xaaral ma wala yow. ana mindaan lu muy kii waaw. kii yow. kii mën na fee liggéey. sama tante ngeen di fi liggéey. kii si boppam moo bëri problème koo fi indi dina fexe ba génne ko si kër gi. lan mooy sa problème si boppam. moom jaar. yow yaay fay wala fayoo mi daan. man maay fay. yow yaay fay mi daan bi yow. man maay fay. kañ commencé fay mi daan wala lu bees la tey jii. doo fay nag. kii moom maa yow tey jii doo fay. lu tax duma fay. damaa xam ne doo fay rek ne bu dee bii moo tax nga ne da ngay fay yàq nga ko ndax bii day dégage. sama kër sama territoire benn coomo fi taxawaalu. fii gën a fii. yaa ngi wax loolu nag. li nga kër gi gën a baax moo fi am te man maay borom man maay dogal. kii moom moo ko indil fii lay liggéey ba weer dee ma fay ko xaalisam. yow kañ nga am baat. tontu ma. tontu wala. dama lay laaj kañ nga am baat laa la wax tontu ma. yow si jëm. tontu ma. yow si jëm boppam ma ñu ci fuud moi yaakaar du ma waxee fii damay bàyyi ba nga fekk ma ci biir néeg bi yow maa ngi yow la. daa am baat la. combat la yow combat. donc fii am naa baat ñu ne kii nii ñëw bi pour nekkee na day sàmm liggéey moo ko taxee jóg yaa ngi comprendre. léegi yow sa jànk bii nii moo tax nga bëgg ma affronter di ma wax n'importe quoi loolu du ma ko seetaan est-ce que yaa may dégg. dafa doy yow fayoo fayaanoo yoroo lu suukar maa gis nga kii man maa yegg sama dërëm di ko fay yaa ngi may dégg damaa bëgg mu doy nag. donc loolu nga bu nekkoon li ma seet bu baax na. bu gisee dara yow moom suñu affaire ñu ñaar dañ ko lijjanti dégage jëlal waañ bi continuer li ngay def boo paree nga ñëw ma xool li ngay préparé ndaw ci kanam. ay man si lan laa dugg nii kër goo xam si ñëwaguma sax ay problème commencé am. naam. koor gi moom day yuuxu waate rek. saa lii lalati la. da ngaa sol nii ba toog nii. solu nga ba toog nii. mag mu toll yow nga ne tey da ngaa fas yéene jànku nii sama kanam man. yow sa sol gu bon gi yow aayoo ma la ko yow. sol la jaar. nga la moo tax munoo sellal yow sellal lii rek.
damaa dégg ngeen fan yi da ngaa ko xàmme. doxaan waaye du xan kay. yoo xam nga ma doxaan man xale bu jigéen ba ma xool ci biti ma lukk bu ma lukk yow doon du xan kat bu mag nga. soxna Diarra yaa may dépassé de dépassé wu ma la de. ki commencé ambalee maintenant voilà te nga ñëw topp ma nag bu dee da ngay dem ngay jéem a négocier ak man di dosoon gën a si li nga nekk de fa laa yam nag ñoo ñu dem salaamaaleykum aleykum salaam waaw kilifa gi ziar naa la waay def jàmm alhamdulilah xam nga lu ma bëgg sama kër gi laa bëgg ngeen génn ko ñetti weer a ngi nii fayoo ma sama xaalis sama kër gi du ma la ko luwe nga fokk ko sa këru bopp di def lu la neex waaw wax ji nag lu ko guddal lu ko gàttal mooy nga roñ sa bagage te nga ànd ak man. doo fay. génn na sinon bu may ñëwaat police laa xale jigéen nooy def ba fay. sinon bu may ñëw police laa àndal. boo fayee dana ma biir. gis nga yow moom sa gëru tax nga teg fii di ma xas mag mu xamadi nga yow ñetti weer mooy lan ñetti weer daa bëri yow doo def nag ma lijjanti li may lijjanti ñëw jox la sax ñetti weer yow boo koy lijjanti ñetti weer. sëñ bi ma ne nga génn sama kër bala ma wuy ma jiw moom ñett nga wax. yow ma ne nga def ma nii yow laa wax nga génn sama kër bala ma fay indi police. kan dem kan dem oh yow bàyyi ma de. ñett nga wax bu ma laal di yàq nan dem laal bu ma laal nan dem ñàkk yàlla génn sama kër yow yow boo demee foo demee. ñu dem dëkkaani ni nga def ñii génn sama kër ma. soxna Diarra ñoo ñu def topp rek yow fexeel ma dëkkaani yow.